ndeysaan ci yàlla noonu nag la waxambaane woowu nga xam ne moo nekkoon Demba nekkoon buuru dëkk ba ginnaaw bu mu àndoon ak baayam ak ya ca xewoon baayam génn àdduna mu dajeeg mala yi ci àll bi ñu dimbale ko ci ndimbalal yàlla ba mu am alal ju takkoo moom moomu nga xam ne nag mooy Demba ñibbisi ci dëkk bi nekk buur waaye ak mbewte daal di koy jàpp mu nekk Samba Alaar fàtte lépp lu mu waroon def ci lu baax jëmale ko ci mbokkam waaye muy xawaare ne ca géwalee ñu koy tëggal ak a fecci lu ne mu dugg ci yaayam ñaxtu ko naqarlu ko ginnaaw bu mu ko yeddee sant ko mu deltu ginnaaw waaye mu dëgër bopp ba ni yaayam wuy jébaloo moom mu des ci jafe-jafe yooyu ak tumuraanke yooyu moom mii nga xam ne mooy Demba ba daldi génn àdduna Demba génn àdduna bàyyi fi jabaram ak ñaari doomam jabaram Sira moo ngi ko takkee woon ci famille bu baax waaye Sira dafa nekkoon as gor soo xam ne bokkul ci ñi nga xam ne day neex ñu ànd ak yow rek mu metti ñu bàyyi déedéet moom bu neexee ak bu méttee yépp dafay ànd ak yow noonu nag la mbir yi demee woon Sira moo ngi taawam bi nga xam ne mooy Laay ak ñaari doomam yi nga xam ne ñooy ay caatam yi mu am ak Demba boroom këram muy Ousseynou ak Assane di seex yi waaye nag Sira jaaxle woon na lool ginnaaw bu boroom këram dëddoo bàyyi ko ak njaboot gu ndaw ndax booba ki nga xam ne mooy taaw ba de Laay fukki at la am ginnaaw bi baayam gaañu ba mat benn at ndax baayam ba muy gaañu amoon na juróom-ñeenti at seex yi Assane ak Ousseynou amoon nañu juróomi at léegi nag seen baay Demba buur ba génn na àdduna ba mu mat at xale bu góor bi nga xam ne moom mooy Laay am na fukki at yu mat sëkk ñaari rakkam yi nga xam ne ñooy seex yi di jumeaux yi ñoom am nañu juróom benn at waaye nag mel ni bànneex bi nga xam ne seen baay doon na ko dund ak nguur gi mu amoon ca dëkk ba ak jox gi ko ni ñu joxoon bopp ak dayo bi nga xam ne amoon na ko dafa mujj wëlbatiku nekk tumuraanke gu tara ci njabootam waaw jabaram Sira benn ndono rekk la am ak kii nga xam ne mooy jëkkëram muy kër gi mu dëkk ndax nag la alal ji doon bari Demba laata muy faatu ñàkk na lépp lu ma amoon ci alal jur yeeg magasin yeeg matériel yeeg yépp la ñàkk waaye nag kër gi nga xam ne fa la dëkkoon moom kër gu taaru la woon goo xam ne moom mii nga xam ne moom mooy jabar ji la ko fi bàyyil ak ay doomam kër ga moom yàlla suturaal na leen ba muy génn àdduna bàyyil leen fi kër waaye da bàyyiloon na jabaram matériel yoo xam ne daf ko jëndaloon muy lal ak armoire ak yére yu am valeur ak ay takkaay jabar ji nag nga xam ne mooy Sira ci doyloom tax na bi boroom këram génnee àdduna ba mu mat at ak lu topp ñàkk gu métti daal di leen dab maanaam ñu am ak ndóol goo xam ne ndóol gu jéggi dayoo la suñu añee duñu reer duñu ndekki wala boog bu ñu ndekkee duñu añ duñu reer maanaam daal benn yoon la ñuy mën a lekk ci bis bi waaye Sira daf doon jël yéreem yi nga xam ne ñoo am valeur mu koy wër di ko jaay ci nga xam ne ay wëllëreem lañ maanaam ñi nga xam ne ay niti boppam lañ mu fay dem di leen seet ngir jaay leen lenn ci ay yéreem ngir am lu mu dundee waaye lépp nag mu koy def ci sutura bëggul kenn xamal ko dara ndax am na lu muy représenté ci dëkk bi ndax nekkoon na fi jabaru buuru dëkk bi ba tax na am na wàccuwaay bu mu am xam nga amoon ba mu yàgg nga xëy ñàkk dafa métti maanaam nga ñàkk ba mu yàgg nga xëy am sax ko tane loolu nag moo leen dal ba tax na bu demee seeti benn wëllëreem yëbbul ko benn yére bu am valeur ñu ñëw ko ñëw bu cher mu dem nuyuwante ak moom seeti benn xaritam ne ko waaw ah diw yow bàyyi nga ma de sama kër de daawoo fa jug benn yoon waaye daal léegi su ma la gisee rek man maa la seet ana lan moo xew su ko defee kooka da koy lay ne ko ah yow sama xarit dara xewul
xam nga rek yi tey jamono waaye yow xam nga ne yaay sama wëllëre teraanga bu nekk ji nga ma ko bi fi sa borom kër di nekk di dund yàlla na ko yàlla yërëm teraanga bu nekk ji nga ma ko kon nag man duma la bàyyi benn yoon commencé di lay mu ne ko doy na waar de damay dem ba mu yàgg daal ma ne daal lii daal du jikko jamono la xarit bi ne ko déet bul waxati loolu ëpp naa wax jooju du wax ju rafet ndax man bokkuma ci nit ñuy changé man maa ngi sa wet waxtu wu nekk maa ngi sa wet xam nga rek njabootuma tënk ak yi tey jamono waaye nag fàttewuma benn yoon li mënoon ji ci ay teraanga nit ñi kenn bëggul wane sikk ak défaut bi ne ci yow waaye daal ñëpp ay wor kóllëre amuñu ci dara te képp koo xam ne wax nga ba yey ko rek dina wax ba lay ba teg dara ci sa loxo Sira daal di comprendre loolu rek xam ne daal li mu wax moo am mbiri daal ndekete du jikko jamono la jamono moo changé rek noonu nag Sira daal di ne ko waa tey de li ma yëkkati woon mooy kër ga dara newu fa mu ne ko ndeysaan mu ne ko wallaay te xam nga rek xale yi bu dee sa doom yi sax ñoom ña ngay góorgóorlu Assane ak Ousseynou ñoom ña ngay jàng te dama leen di fayal cher na boole ci itam sama doom bu góor bii nga xam ne mooy laay di sama taaw mu ngi may jàppale bëggul dara naqari ma waaye tey jii daal ceeb bi dafa jeex te wax dëgg yàlla yére bii am na valeur sama borom kër moomu ko jëndaloon yére bi daal njëgu 10 junne la waaye tey ñëw naa ngir jaayee la ko 5 junne ndax comme sol naa ko ba noppi te yow sama nit nga ma yéene la ko waaye la ma ci bëgg itam mooy ku ma suturaal koo xam ne dina ko jënd ci man ma jël xaalis ba yóbbu ko sama kër ngir dundalee sama njaboot waaye ci kaw sutura te sama xel demul ci kenn ku dul yow moo tax ma ñëwoon fi seet si la bu ko defee xarit ba day daal di sëgg wax ci xelam ne ci àdduna sama xarit bi de moo torox nii gisagoo dara sax ba ngay am ak sa jëkkër ngeen xawaare di tëb di dal lu ne ngeen dugg ci foog ne àdduna bi yéen a ko moom bu asamaan si dee wàcc sax ngeen tee ko waaye tey dina métti ci yow de daal di siggi nag wax ak moom normal ne ko waaw sama doomu ndey li nga wax day dëgg la waaye nag man dama yorul xaalis fi mu ne xaalis natt rek laa yor waaye nag comme que da nga koy jaayee li nga xam ne moom mooy 5 junne te man yoruma xaalis fi mu ne ab 2 junne rek laa fi yor te sax yàlla xam na ne dara newul sama kër gii fi mu ne 2 junne yi 1 junne bi moom laa bëggoon a dépense mooy sama dépense semaine bis bu set damay jël 1000 francs jox ko sama jànq bi mu dem duggali ma léegi nag 5 fan yooyu may dépense 5000 bi beneen 5000 bi samay doom laa ci doon fayal am njàng léegi bàyyil kon mu jox la benn 5000 bi rek bu ko defee Sira ne diw seet nga li ngay wax yére bu mel nii ak ni nga nekkee sama xarit ma yaakaar la ci ñëw di ko jënd nga bëgg koo jëndee 5000 yére boo xam ne 10 junne lay jar ma teggi kër yëpp ñëw ba ci yow ndax tolluwaaye jamono ak jafe-jafe nga war maa comprendre di jëndee yére bi 5000 loolu sa xol attan na ko mu ne ko sama doomu ndey yàlla xam na ne day yére bi rafet na loolu bëgg naa ko waaye nag lii nga fekk lii ma la wax nii moom nga fekk moom rek laa am bu ko defee Sira daal di jaaxle daal di koy xool ba mu yàgg daal ne dina diis loolu ma jëndee ko 5000 de mu ne ko jëlal 5000 yi rek yàlla baax na xëy na beneen yoonee boo fi ñëwaatee dina fekk dara nekk fi noonu Sira ak ci jaaxleem mu daal di nangu rek daal di koy jox yére bi ndaw sa jël yére bi mu génne junne bi jox ko Sira ne ko toogaay nag amut ndax fi mu ne dara boobu ma ko ci kër ga maa ngi gaawantu jóg dellu ca kër ga ngir mën a lijjanti sama waa kër yi mu ne ko baax na ko nuyul ma xale yi mu ne ko baax na jërëjëf daal di koy woon ginnaaw buy dem rek xarit ba daal di ree daal di xaxataay daal di ne xoolal lii rek maa gën a yor xaalis yére bi wax ma la 10 junne waaye lii 20 junne sax bu ñu ma ko jaayee woon war naa ko mën a jënd xoolal perle yi ni mu rafetee xoolal ñaw bi xoolal tissu bi ni mu amee valeur lii de bu ma ko solee génn ñëpp may xoolaat te nag boole ci dina fexe ba yàq deru ndaw soosu di Sira moom mii wéyoo ab xaritam ndax fu mu toog dana ñëw ne Sira day indi ay yéreem di ma ko jaay jamono yi toll nii de maa koy dimbale maa koy jàppale
maa yor li nga xam ne moom mooy këram waaye àdduna ni muy doxee ak war yu bari yi nii ni ñu warante di lekkante seen biir day dem ba wax ji tourné ba agsi ci Sira ab nit mooy ñëw seetsi ko rek ngir xool nu mu toogee njabootam bu ñëwee sac ba muy fekkee Sira muy ataaya wala muy togg ñam wala mu jox ko lu sedd mu naan kooka toog waxtaan ak moom ba xamal ko ne ko sa xarit diw de ma nga yàq sa der ndax nee na da ngay ñëw këram di fa indi sa yére di ko jaay keroog ba mu koy wax ca marché ba la ko doon waxee ñëpp di ree boole ca nag nee na moo yor sa kër gi moo yor sa njaboot te moo leen di dundal lépp lu war ci kër gi moom moo koy def ba mu ko waxee nag am naa lu ma metti lool fa saasa dama réagir ne ko bàyyi li ngay wax diw Sira kat nit ku baax la te sa xarit la yow de li ngay wax nii su doon man la day xalaatuma benn yoon di ko wax ci sama xarit yow de doo xarit noona laa ko daal di rusloowee ca biir nit ñi moo tax ma ne tey faw ma ñëw waxtaan ak yow maa ngi ñaan nag li ma wax ak yow na yem sunu diggante da ngay nit ku baax ma jàppee la comme sama sœur maanaam sama mbokk mu ma bokkal ndey ak baay bu doon diw sama sœur de nii laay doxee moo tax ma doxee nii maa ngi dem nag daal di koy woon ginnaaw dem noona Sira daal di wiccax bopp bi daal ne ci àdduna nit ñi daal dañoo mën a wor léegi daal doo xam kenn nga war a wóoru diw sama xarit moo mën a taxawaay bii ci man ak li ma ko jëli ci lu baax lépp démb rek laa dem këram yóbbu fa tisi bii tey mu xëy wëree ma ci marché bi ak li ma waxanteeg moom yépp ak prix bu bon bi ma ko jaayee. yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar yow mi cat jàpp sa loxo bënn loo yor du taxaw yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la dawal seeti sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi ndax mbir yu ni mel ñëpp mànkoo nañ ñee amu ci morom ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd lu jëm ci wàllu nopp wala kaarange ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna amu ci morom ndax nag yàlla may na ko lool ci wàllu nopp boole ay xol ba ñu ànd gu jéggi dayo waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom liggéey la ci liggéey yu yéeme amu ci morom ba tax ñu koy woowee sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi ngir jokkoo ak moom woo ko ci numéro téléphone bi 77 030 76 95 77 030 76 95 fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew bu ngeen jokkowee ak moom mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju Sira nag jaaxle lool ndeysaan fa mu toog ay rongañam tàmbalee génn noona doom ji nga xam ne moom mooy laay daal di ñëw fekk yaayam toog sëngéem ay rongañam di génn mu ne ko yaay lan la mu ne ko dara doom jafe-jafe àdduna rek laay ne ko déedéet yaay dégg naa li nga doon waxtaan ak diw mii fi ñëwoon dégg naa lim doon wax man xale laa waaye teewul maa ngi xam li ngeen wax yaay wax dëgg yàlla de xale laa mais sama baay ëpp ma jom bi mu waxee loolu yaay ji siggi xool ko ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ko damaa xam ne sama baay dafa góorgóorlu ànd ak sama maam ba yàlla defal ko teraanga te tukki moo ko may yaay dama bëgg nga ñaanal ma su ma demee ba màgg ba gën a dëgër nga ñaanal ma dem tukki su ma tukkee incha allahu rabbi danaa la teral yaay ji daal di muuñ daal di ne ko soo ko waxee de duma ko weddi ndax sa baay ku am jom la woon te ku baax la woon alal moo mën a sànk doomu aadama te alal moo mujj ak nguur ñoo mujj sànk ko waaye nag doom alal ju bari day baax na lool waaye man sax bëgguma ko xemmee mu ma ko man kay li ma bëgg mooy am lu ma suturloo rek ndax sa baay alal ju baree ko yàqaloon ndeke alal ju bari daal nattu la te ab coono la du ñëpp ñoo ko attan am na ñoo xam ne daf leen di sànkloo te daf leen di yàqal mbaa doo bokk ci ñooñu ëllëg soo màggee mu ne ko déedéet yaay waaye yaay bëgg naa nag sa yére yi ngay jaay ak sa takkaay yi nga arrêté ko nga garder ko boo génnee di sol gu baax di takki or nit ñi gis la xam ne yaa ngi am looy suturloo waaye tey sa xarit bi nii mu yàqee sa der bi nii métti na ma trop su ma génnoon ci marché bi du ma am lu ma wax nit ñi buñ ne ma sa yaay day jël ay yéreem di ko jaay ak sama baay ni meloon ci dëkk bi Sira ne ko doom métti na ma de waaye gis nga ki fi ñëwoon ak sama xarit boobu ñoom ñëpp a yem ñoom dañuy lekkante seen biir dañuy wor
dinaa fexe nag tëjal sama bopp nit ñi sama buntu dinaa ko tëjal nit ñi ba kenn dootul amati accès ci man kenn dootul ñëw di yëbbu wala muy andi sama buntu kër gi saa bu ma xëyee dinaa ko tëj. waaye Sira dañul benn yoon di ñaax ak njabootam di leen soññ ci góorgóorlu ak di leen yar yarin wa gën ci kaw naqar yi muy dund ak jafe-jafe waaye teewul ñàkk gi di gën a métti ba deseetul benn yére li mu amoon ci yére yu am valeur yépp jaay na ko takkaay itam deseetu ci dara seen kër googu kott la ñu am muy daw dem di ñëw ngir lu mu dimbalee li nga xam ne mooy ak njabootam. waaye nag natt bu métti dal leen ca dëkk ba ndax ku ñuy wax nga xam ne moom góor googu nga xam ne moo nekkoon magum dëkk bi xaritu jëkkëru Sira la woon maanaam xaritu Demba la woon bi Demba gaañoo nag moom mi doon wootee woone xaritam la woon moom la Demba gënoon a wóolu daan dox diggante ak Demba ak nit ñu bari yu Demba daan def moom la ko daan sant tey nag moom moo woote woone moom mooy magum dëkk bi donte ne amul alal ndax dëkk ba dëkku pauvre la woon maanaam ña fa nekk kenn amul moo tax mënta woote buur waaye nag dafa woote woon ne moom mooy kilifa dëkk ba ñu naan ko woowee buur moom magum dëkk bi moom nag bëtam yépp daf koo tegoon ci jabaru Demba ji nga xam ne mooy Sira ba tax na daan na faral di ñëw di seet Sira di waxtaan ak moom mel ni koy seet njaboot gi waaye di occasion yi ngir demander ko li nga xam ne mooy mariage waaye Sira da ko daan ñàkkal kersa di ko toroxal ne ko yow daal nit ku mën a war nga ndax wax dëgg yàlla xalaat bi waroo ko woon a xalaat jëmale ko ci man ndax sama borom kër di sa xarit dépp mu génnee àdduna ak léegi amul benn jëf ju rafet wala ju baax joo xam ne def nga ko ci njabootam gi loolu toog dañu seetaan toog ba mu neex la nag nga ñëw ne dangaa bëgg man ma seeg yow xam nga ne loolu du nekk mukk sax noonu ki nga xam ne mooy góor googu nag tàmbali di leen xeex ndax bëgg naa jot ci soxna si mënu cee jot noonu nag góor gi daldi dajale waa dëkk bi waxtaan ak ñoom xamal leen ne leen kër gi gën a taaru ci dëkk bi moom la war a dëkkee ndax dafa bëgg a taxawal ak nguur ndax dëkk boobu kat day dëkk boo xam ne nit ñi dañ koo yeb lool ay sàmbaabo yi dañ fi faral di ñëw di jël alalu jàmbur beneen bi itam mooy dëkk la boo xam ne itam lu ëpp ci nit ñi commerçant yi ak jëndkat ak jaaykat yi yor alal dañuy romb dëkk bi duñ fa nangoo jaar waa dëkk bi nag bëgg nañ lu leen développé léegi moom magum dëkk bi nag xalaat ne dëkk bi dafa war a am royaume maanaam ak nguur ñu former jeunes yi dëkk bi jël ci ñi ci ëpp kàttan def leen ñu nekk ay soldats créer arme bu ko defee ci biir loolu itam buñ taxawalee nguur gi dëkk bi dinañ ko gën a respecté gën ko bàyyi xel ba sàmba booy dootuñ fi ñëwati dootuñ fi ñemee ñëw ndax xam nañ ne am na kilifa gu mat kilifa beneen bi mooy dëkk bi ñu fexe itam ba di dajeek yenn dëkk yi nga xam ne dañuy leen daan not di jël seen alal ñu nangu juwaat alal ja ngir dëkk ba mën a nekk dëkk bu naat maanaam fexe doxal politique boo xam ne daal stratégie la teg ba daal di wëlbati xelu nit ñi lu ëpp ci nit ñi daal di déggoo ak moom waaye lenn ci nit ñi nanguwuñu li góor googu wax ndax xam nañ ak ndëngteem ak bëri caaxaanam ak ay waram ak ay tappaleem léegi nag bi ko lu ëpp ci nit ñi nangulee mu daal di wax ne dañuy dajale ab nangam ci koppar ngir kër gi nga xam ne mooy kër Sira nekkoon kër Demba nga xam ne kërug buur la ñu jënd ko ci moom te nag par force lay doon jënd goo xam ne du ko sañ a bañ lu ko may dañ ko war a jaay doo leen nangu kër gi waaye lu ëpp ci nit ñi nanguwuñu woon loolu ndax loolu nag ak tooñ la am ñu ne nañu fexee naxanteeg moom tegal ko alal ju takku ci li nit ñi dayale ba mën ñoo jox kër gi xam ne dëkk bi ñoo soxla kër gi ndax kërug buur la war a doon bu ko defee moom ak njabootam ñu wutal leen kërug simple maanaam këru ñax yi ñuy ràbb muy këru sàkket yi nit ñi dëkkee woy ñàkk yi dëkkee ñu ràbbal leen kërug sàkket goo xam ne ñoom fa la ñuy dëkk ndax ñoom nag ñoo pauvre yi daanaka ñoo yem ku ca nekk di wax xalaatam ne ñii kat dañuy jël seeni matériel di ko jaay jabar ji deseetul dara ku nekk wax ba lu ëpp ci dëkk bi déggoo ci ne nañu fexe ba jënd kër gi bu ko defee wutal leen ñoom fu ñu dëkk bu ko defee kër gi ñu daal di koy jox buur bi maanaam magub dëkk bi waaye nag bi délégation bi ñëwee ci Sira waxtaan ak moom daal di koy gaaral mbir mi wax ko ne ko dañoo bëgg a jënd kër gi ndax buur bi lañ ko war a jox ngir mu dëkk fii moom njabootam dafa daal di bañ
bañ goo xam ne fas ci yéen a dellu ginnaaw benn yoon daal di la loolu ma dee wute ko sax moo ma gënal kër gii nga xam ne moom la ma fi sama borom kër bàyyil ma di ko jaay di leen ko jox rawatina ma koy jox diw moom jox ko keneen sax moo ma gënal ma koy jox diw moom. nit ña nag daal di jaaxle lool nag ndeysaan mu nekkoon lu doy waar lool fi lay yemale épisode 6 bi ñu jox leen dig daje épisode 7 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Sambalaar àll bee li sotti di ko Sambalaar